bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ghuril mayamin wa ala xayri qadimihi dil ablil matin wa ala man ixtafa atharuhum illa yawmi ddin waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida barkeb Sëñ Abdul Ahad ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant a Cheikhul Xadim ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom may ko fan gudd lool waa ànd ko wér bale mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanal itam xalifa Cheikh Ibrahima Fall ñu mu yéenee liggéeyal maamam ci toolu Serigne bi lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanale mbooleem sëti Serigne Touba yëpp ak mbooleem seexi Serigne Touba yëpp ak mbooleem taaliba yëpp ak mbooleem jullit yëpp ginnaaw loolu it ñoo ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw tey jaale nuyu beeg siyaar bi ci jëwriñi mbooloo mi Cheikh Ahmadou Bamba Fall mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp ak mbooleem kuy dégg kàddu gi di leen siyaara bu baax ci guddi gu màgg gu tedd gi ñu nekk ñu jagleel ko Cheikh Ibrahima Fall di leen jaajëfal bu baax it ci teewaay yi ak yittewoo gi ak pas-pas bi xam naa ci tënk waxtu wi rek dañoo bëggoon a ubbil suñu jëwrin di sëriñ Massamba mu defal nu ak pàttali ci jàngale Cheikh Ibrahima Fall ci ñu mën koo roy bu baax ndax moom kat mooy bunt bi su ko defee ci tënk kàddu yi rek ak jëkkanteeg waxtu wi ñu jox ko mu xool nu ñuy fàttalee ci nuñ mën a jëriñoo ci Cheikh Ibra buñ noppee itam luñ ciy sof ci ay kàddu ñu sof ko ci kem lu xaj ci waxtu wi incha allah kon sëñ Massamba dañu bañ a guddal rek wax la tafadil maskura bismillah allah bismillah barke Borom Tuubaa loolu maam Cheikh Ibra barke sëñ Mbàkke Madina salaamaaleykum murid yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di rafet lu baax teewaay bi di tuubalaat suñu jëwriñ ñi kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam di siyaar bu baax jëwriñu jokkoo bi di ko jox wàccuwaayam ak mboolem murit bi fi toog di siyaar sëñ Jóob mi nga xamante ni moo yor commission culturelle bu jokkoo bi ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal li nga xamante ni moom la yéenee liggéeyal sëriñ bi matale ko lii nga xamante ni nag moom lañ ñu sas amaana nekk na loo xamante ni sax lot nañ ngir def ko ndax ñu ko dàq rek ñoo fi nekk te ki nga xamante ni moom lañ ñu bëgg a waxtaaneloo nekk na koo xamante ni neexuloo waxtaane ndax daa romb xel te lu mu wax la kon nekk na loo xamante ni lu metti lay doon waaye jàngale na bàyyi fi wax na bàyyi fi loo xamante ni murit bu ci tënku mën ngaa jariñ di siyaaraat baax mboolem talaatay maam Cheikh Ibrahima ji nga xamante ni moo nekk Caaroy Géej nekk daayira bu sasu comme jokkoo bi ni mel rek noonu la mel dajale daayira yu bari daayira yi Baay Faal yi nga xamante ni ñoo nekk Caaroy Géej ñëpp jokk ci wala xaaj bi ñi ci ëpp ñu ngi ci talaatay maam Cheikh Ibrahima ba mu sosu léegi war naa mat juróom-ñaari at suñ jëwriñ ja sëñ Fàllu nekkoon ci kanam kon fekk na fi mbooloo mi ñu bari nekk ñoo xamante ni seen yitte lépp liggéeyal maam Cheikh Ibra ndax saa bu gàmmu jotee dajale seen addiya yóbbul maam Cheikh Ibra ziyaar jëwriñ ji sëñ Karbala sëñ Alioune Karbala ak jëwriñ Abdoulaye Diaw Abdoulaye Ndiaye ak mbooloom yépp kon li nga xamante ni moom lañ ñuy waxtaaneloo muy maam Cheikh Ibra nekk
nekk na koo xamante ni am njàngaleem murit bu ci tënku rek doo réer ndax sëñ Diop dama koy wax sànq ni ma maam Cheikh Ibra mooy sëriñu murit kon murit boo xamante ni rek tënku nga ci am njàngaleem ci li nga xamante ni moom la fi bàyyi doo réer waaye mu nekk koo xamante ni neexu la xam ndax moo ko wax nee na dama naxaree gëm lool te neex a weddi kon nekk na koo xamante ni neexu la xam te moo wax ni la xel di xel-xeli la ca ginnaaw loolee la ca ginnaaw weesu naa loolu kon nekkul mbindeef moo xamante ni mu ñuy xam la waaye li nga xamante ni rëdd na ko bàyyi ko fi ku ci topp rek di nga jariñu ci sëriñ bi ndax li ñi doganteeg tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe kon moo leeral yoon wi moo ñu wax fan lan war a jaar te wax na ni bu ma fi fekkul woon sa jëmmit te fekk fi sa rawdatu dinaa la liggéeyal ba xàll yoon wi taxaraw donte asamaan si daana la tiim weer weeg biddiw yi daa la tiim sihaat wa samsu daa la tiim ma liggéeyal la ba xàll yoon wi taxaraw kon pas-pas boobu noonu murit bu ne war nga ci jaayante sa digganteeg sa sëriñ ndax boo xoolee njàngale mi foofu mooy pas-pas bi mu ci wane mu ni donte comme fekkul woon jëmm ji ci jamono fekk fi rawdatoom dina ko liggéeyal ba xàll yoon wi taxaraw kon ku nekk rek war ngaa doxee pas-pas boobu sa diggante ak sa mbokk taalibi ndax maam Cheikh Ibrahima lépp lu mu jàngale rek boo ci tegoo ci jamono ak lu mu mënti doon di nga xam ni njariñul képp ay waxam rek ay waxam boo ci tënkoo moom ci jamono mën nga cee bañ a sonn ndax li ñuy wër ñun ñëpp mooy amuk taalibi am ngërëmal sëriñ bi te ci loolu lañu tegoon loolu noonu la jàngale bàyyi te ak murit nekk lu metti luñ yombal jamono juñ toll nii ndax sëñ Bay Jaxate day wax ni murit dëgg yombul la yombay nga ne am murit laa te doo murit li dee di metti metti jotul ak murit ndax amaana nga gis ku xëy daal di dee waaye doo gis ku xëy doonu murit te gis nga ku liggéey ba am ay murit te du am murit kon nekkul loo xamante ni lu yomb la te maam Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni mooy baabul murit mooy yoon wi ci li ñuy wax ci naxaree xam ñi daam waykat bu ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ngelawul waxtu fajar upp na waaju ne fi kër baa jàkka doon julli fajar baa sax këta doon di nelaw kon maandu ci yow mii nitu xel bul di ko jéem a natte xel kii raw na bët te raw na xel xam-xam xamul lu tax mu raw maam Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg la yàllaa koy dugal ci xoolu jaam bi mu bëggal aljana fegal ko mbuggal yowmal xiyaam deesu la caw kon nekk na loo xamante ni ndax moo ko wax dama naxaree gëm te neex a weddi te mu jàngale ci fànn yépp ci wàllu économie ci wàllu développement nit nan lay dëkkee ak ay mbokki taalibeem nit nan lay dëkkee ak ay waajuram nit nan lay nekkee ak ay dëkkandoom yi nga xamante ni ñoom la nekkal ndax jamono toll na foo xamante ni koo xeebal pas-pasam mu romb la moom koo xeebal pas-pasam rek mu romb la kon nañuy respecter pas-pasu nit ndax mooy nit moom nit ki nga xamante ni gëm na dara donte lam gëm sax nekkul boo ko cay jëlee waxal ak moom ci yar ak i teggin waxal ak moom ci ab yar ndax sëriñ bi lim ñu jàngal ci nëf ju lépp yar ak i teggin kon ab ñëpp war nañoo reew ba mu des ab murit te murit ak Baay Faal benn amul différence comme du différence bu fa am ndax murit saadix bi mooy Baay Faal bu dëggal bi lépp li ñuy wër mooy Maam Cheikh Ibra ndax mooy yoon bi waykat wa dani bu Bàmba deew yoon fu mu jëm maam bu Bàmba dee aw yoon fu mu jëm Bàmba mooy pays ba Maam Cheikh Ibra mooy yoon ba fa jëm kon ci am njàngaleem buñ ci tegoo rek nañ am lim bëgg ndax dani Baay Faal ñett la sàmm say cër sikkar turu yàlla wi ak liggéey joxe ñett yooyu ñooy Baay Faal te loolu ku ci tënku ci jamono comme mën ngaa bañ a réer
ndax boo sàmmee say cër di nga mucc ci ay bon bon te bon bon mën naa yóbbu nit ba ab xolam gëlëm ndax sëñ Moussa Ka day wax ni xol bu amul tomb ci leer saytaane ne fa di fuur dootu mooy yàlla ba tiit kon di nga toll foo xamante ni li ñuy jàppee mooy yàlla sax nekkatul loo xamante ni dalay indil dara ndax tàmm nga ko kon nañ teguwaat ci jàngale moom sàmm say cër sëñ Mor Kayre day wax ni murit bu dee sikar du mooy buy def araam di bëgg a seey day jaamu gëm ni lii du fay du def araam dafay sikar kon sikar si nga xamante ni moom la ñuy tudd àndul ak jëf lu baaxul jëf lu araam loo xamante ni suñ borom daganalu lu suñ borom nanguwul kenn waru caa fekk ab murit te maam Cheikh Ibra nee na jàmbaar nekkul ci xët-xët jàmbaar mooy ci liggéey alalam ba mu leew ko mu joxe ko te sëriñ bi rek tax te jëf te yàlla tax nekk na lu raaf ci jamono lu jafe lu nit di def rek am na lu mu cee xintewoo waaye yow mi nga xamante ni da ngay liggéey ngir sëriñ bi tax ndax sëriñ bi ba muy jëf yàlla rek tax te boo bëggee nit da nga koy roy nekk ca lam nekk lam digle nga koy li nga xamante ni digle na ko di la ca fekk li nga xamante ni diglewu ko wax na loolu baaxul bu mu la ca mos a fekk ab taalibe noonu lay def ndax maam Cheikh Ibra dani ab sëriñ dañ koy jox di ko laaj waaye kenn du ko jox kenn du ko laaj am ab sëriñ dañ koy jox addiye di ko laaj ndigal waaye kenn du ko laaj addiye kenn du ko jox ndigal kon sëriñ si nga xamante ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa booleel nañ leen jox cër fonkul leen ni maam Cheikh Ibra fonke woon sëriñ bi doonte jafe na sëriñ Bay Jaxate day wax ni sab sang bu ko muñ saa donte muñ na la sax muñ lu sab sang bon day wàññi sas ndoole koo xamante ni am na la am say nawle saa boo ko muñee mu jël la nga yor jox say nawle ngay xoole kon ki nga xamante ni am na la yow am say nawle maam boo ko muñee rek mu nangu la nga yor te toll nañ jamono joo xamante ni ku nekk rek war ngaa jéem a jige sa sëriñ xam li nga xamante ni moom la digle xam lim tere xam fi ngay teg sa tànk ndax jamono rëbb na yàqu na te digle maam Cheikh Ibra la woon maam jamono dina toll wax na ni jamono dina dem ba toll foo xamante ni riir mi dina bari di jóge fu ne ku nekk di woote waaye bu boobaa li ma leen di digal mooy bu leen wax loo leen xamul bu leen dugg ci lee leen xamul bu leen dem foo leen xamul jàpp leen seenu njàmbur sàmm seen diine ak seenu taalibe topp yàlla suñ boroom wut kilifa te di ko déglu kon lépp lu ñu wax rek am njàngaleem lay doon ndax ni mu toppee woon sëriñ bi ku ko toppee sab sëriñ donte jafe na di nga am ngërëm waruñu lenn lu dul ngërëm murit boo gis ak fu mu mënti doon ngërëm lay wut wutin wa mën naa bañ a bokk waaye lépp rek Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar koo fi gis rek sëriñ bi la gëm ak nu muy doxee sëriñ bi la gëm sëñ baa ngi ca xol ba te xol nekk na loo xamante ni lu am solo la ci nit bu fa dara nekkee mën naa dem ba soppi jëmm ji kon ñëw rek bëgg xët-xët ci nit ki mën naa tax nga ñàkk ko ndax nit am na fu mu nekkoon xolam lëndëmoon na bu demee bay bëgg a gis sëriñ bi ngalla bu ñëwee dalal ko wax ko li nga xamante ni moom la sëriñ bi digle te bañ koo gaawtu ndax nit rek la am nit koo gis rek nit la am na lu muy bañ am na lu muy nangu ndax suñ borom moo ñu bindee noonu kon képp koo xamante ni ñëw na ci yoon wi nañ ko dalal ndax borom digal day wax ni ki baax ba pare nga dem jël ko ni da nga koy defaraat jàmbaar nekkul kooku kii jàmbaar mooy ki nga xamante ni day dem ci ñàll bi fekk fa koo xamante ni ci lu bon rek la nekkoon mu fexe ba mu ñëw ci mbiru suñ borom am jàmbaar jàngoo kon ñi nga xamante ni dañ leen a jàppe ñu baaxul te loolu sax day ëpp ndax maam Cheikh Ibra day wax ni booy xool nit di gis ci moom bon yow baaxagoo boo jàkkaarloo nit di gis ci moom ak bon baaxagoo ndax ku nekk rek sa soxlay bopp dalaa fexe ba ku la gis waaru moo ko gën kon nekk na lu jafe mën a waare fexe ba ku la gis waaru moo ko gën ndax sëriñ bi daawul defar nit ki téye ab loxoom ni ko dama laa seexal ci jëmm ji lay defar bu ko defaree ba noppi yóbbu ko ci barab ku jàkkaarloog moom xam ni kii mu ngi liggéeyal sëriñ bi am na ngërëmal sëriñ bi ba ku ko gis jariñu ci
doo xeeb kenn ku nekk mën ngaa jaxasoog moom ndax sëriñ bi nga ciy gis ndax waxe maam Cheikh Ibra jooju lu mat a yóbbaale la di xool kuy xool nit di gis ci moom bon yow baaxagoo. kon nag nit ki nga xamante ni attel naa xool nit ba yaakaar ne moom moo ko gën est-ce que yow xam nga ni fan nga ne ci suñ borom est-ce que xam nga fan nga toll ci suñ borom te taalibe gi ñuy wër bis boo doxee ba yëg ni am nga ko bis boobu nga ko ñàkk. dégg nañ Sëñ Muntaxa Gay wax ko ni bés bi nga doxee ba yëg ni taalibe gi am nga ko bis boobu nga ko ñàkk. kon nañ suufeel suñ bopp te màggal sëriñ bi ndax lépp sëriñ bi la mag ñi àndoon ak sëriñ bi màggaluñ ku dul sëriñ bi sëriñ bi rek lañ dànd moom lañ teg ca kanam xam ni lépp moom la. Sëñ Musaa Ka wax na ko aw ma maqaamam di la woo waaye murit yi ñoo ma woo ni ma tawatal te bu nu woo saw làmmiñay woo xarnu kon kooku tegul boppam. Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye wax ko ni du man di wax mooy ki di wax waxande laa wuñ soli wax buñ ma ubbee may làmmiñam te nekk nañ ñoo xamante ni kawe woon nañ ci sëriñ bi duyoon na leen ban fees waaye lépp rek dañuy xam dañ koy delloo sëriñ bi te xam ni lépp moom la lépp rek moom la te jamono toll na foo xamante ni maandu ci yëfi nit day gën di ci lañ mët ndax xamoo lam tooge lan la xamoo lu ko koy defloo sëñ Bay Jaxate day wax ni murit yi seenu wuute lépp yiw la ngir lépp sëriñ bi la jëm te moom jeex na ci yàlla moom na ngay boole doom yeeg seex yi tagg ak sant mbaa ngay noppi sëb dénk ngoogu doom kon loo ci xamul rek maandu ci day gën ndax mën ngaa wax ba tënk sa bopp ci yoon bi te loo ci gis rek ndax li gën a metti mooy nga jàkkaarloog nit muy jëf loo xamante ni ci yoon wi la bokk nga ni ko déedéet waroo fee defee lii wala waroo fee waxe lii kon nekk na loo xamante ni mën ngaa xeeb pas-pasam moom bi mu yor mën na laa wan ginnaaw mën na laa wax sax lu la metti ndax nit rekk la kon ñun murid yi nañ mànkoowaat suñu biir jàppoo te dëgmal sëriñ bi te xam ni moom rekk moo fi nekk te moom lañ wóolu moom lañ bëgg te jàpp naa ni nit ñoo xamante ni bokk nañ pas-pas war nañoo mën a ànd war nañoo mën a nangulante ci li nga xamante ni moom lañ nekk nit ñoo xamante ni ñoo bokk pas-pas nit yi jamono ñi bokk pas-pas sax dañuy dem lente di dikkalante amaana ñoo xamante ni liñ bokk du fii liñ bokk du jamono ji ndax àdduna day jeex loo fi jëf rek day jeex ndax li tax àdduna jarta jàpp yenn jàpp yi àdduna yàggul te dunduk doomu aadama moo ko gën a yàgg di ci ngay juddu faatu ci màgg ci faatu ci ñu denc la ci te àdduna day continuer Cheikh Abdou Karim Samba Diarra day wax ne àdduna këru kudul am kër la fee àdduna këru kudul am kër la fee moo tax ma dëddu jublu fee li tax nu jublu fii ma fee foofu la soxla woo ñañam kon maam Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom lañ yaakaar moom lañ wóolu mooy suñu lépp lim digle mooy lu baax maam lu baaxul àndul ak moom te lépp loo gis ci aw yoonam rek te nekkul lu baax xamal ni bokk ca moom dañ ko cee boole te yoonu murit wii wax na ni yoon wi lu mu yàgg-yàgg lu ma ci boolewul woon bokk ci waaye lépp loo xamante ni boole woon naa ko ci la kon nañ gëstuwaat kan la ndax Baye Ndiaga day wax ni jamono juñ toll nii zone d'ombre bi mooy maam Cheikh Ibra ki nit ñi desee xam mooy maam Cheikh Ibra ki nit ñu bari umpale mooy maam Cheikh Ibra mu nekk koo xamante ni comme li ma wax rek ci économie développement lépp jàngale na ci ndax day wax ndaw ñi jamono dina toll foo xamante ni di ngeen sonn lool ndax doo leen def ni man ñu ne ko afal nooy def mu ne damaa nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg waaye booy xool jamono ñépp bëgg lu ne te nangoo ñoo liggéey ku nekk rek am nga loo bëgg te nangoo jug liggéey te
nekk na loo xamante ne lu jar a moytu la buñ ci tënkoo rek dinañ xam fi ñu jëm fan la. mu tegaat ca ni jàmbaar nekkul ci xët-xët waaye jàmbaar mooy ki nga xamante ni bu meree mën a téye boppam heure bu meree mën a téye boppam li sëñ Bay Jaxate day wax ni mer ak jàpp mer jigul ab murit kon lépp loo xamante ni nañ ko def rek nañ ko def ci ak dal lépp lu ñuy def nañ jiital sëriñ bi teg ko ci kanam day am jëwriñ ju baax ju wax ni booy def dara na nga sóoraale sa jëmmi bopp ci na nit ku ne bu demee ba rus boppam ba jombale boppam dara bu fa kenn nekkul moom dina xam ni moog yàlla suñ borom ñoo nekk bu nekkee moom kese dina xam ni suñ borom moo ko ñetteel moo ko ñaareel te sëñ Musaa Ka day wax ni diggante wéet ak wéttaliku ak beroog jaxasoo suñu diggante tu dog muy faj suñuy aaju kon bu ñu xamee loolu fépp fu ñu nekk nañ jox sëriñ bi wàllam fépp fu ñu mënti nekk rek nañ xam ni sëriñ baa nga fa képp kuñ mënti nekkal nañ xam ni sëriñ baa ngi suñu biir kon képp kuñ mënti nekkal nañ xam ni sëriñ baa ngi suñu biir lu ñuy def ñu seedeloo ko lu ñuy jëf ñu seedeloo ko bañ a xeeb kenn ndax xeeb nit moom ku xam dara ci jamono doo ko def ndax xamoo foo ne xamoo foo toll xamoo fooy mujjee moom dangaa yaakaar rek koo fi gis muy xeeb nit ci yaakaar la ko teg ci xool nii yaakaar la ko teg te lépp lu ñuy wax ak nit nay doon dëgg buñ ci séntu dara buñ ci xool dara ndax maam Cheikh Ibra day wax ni wax ngir bëgg nit ñi xam ni dëgg ngay wax day tax doo wax dëgg wax ngir wut loo ca séntu day wax tax doo wax dëgg wax ngir wut daraja day tax doo wax dëgg kon bu ñuy waxati nañ ko seedeel suñ boroom rek sëñ Abdou Lahat mu baax mi day wax ni wax bu ca yóbbante bu ca fay bor boo waxee li nga xamante ni mooy li nekk ci yow liy dëgg ku ko dégg xam ni dëgg la kon nañ wiññeekuwaat xoolaat li nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi moom la fi maam Cheikh Ibra bàyyi ndax lam fi bàyyi woon ba tey mu ngi fi lépp loo xamante ni jàngale woon na ko moo ngi fi te ku ci tënku di nga yegg fa nga jëm ndax mooy yoon murit maam mooy yoon wi te am njàngaleem ku ci tënku rek di nga am ngërëmal sëriñ bi képp ku ci tënku ndax nekkul luy raaf nam doon doxee ba tey ay sëtam noonu la ñuy doxee képp ku fi nekkal maam Cheikh Ibra la maamam doon dox ci loolu la nekk te balaa ngaa weddi dara na nga xam mooy lan ba noppi jamono bala nga cee weddi dara xamal mooy lan te suñ jëwriñ ju baax ji Sëñ Fall dañu daan wax ni boo bëggee xam luy ak Baay Fall demal fañ koy dunde boo demee fañ koy dunde di nga xam kan mooy maam Cheikh Ibra ndax riir mi bari na ku nekk ngi wax ku nekk ngi jug ku jug ni ab Baay Fall la képp ku jug rek danaan ab Baay Fall la ndax Baye Ndiaga da koy wax ni Baay Fall ce n'est pas un défoulement ni rasta ni farfelu nekkul yëngu-yëngu gu bari ndax yëngu-yëngu goo gis dal lay mujje yëngu goo fi gis rek dal lay mujje kon nañ demaat ca fañ koy dunde ñu jàngee fa ak taalibe ay at ci ginnaaw mënoon nañoo bañ a xam lan mooy maam Cheikh Ibra waaye wootey sëriñ bi ak wuy ji wootey sëriñ bi tax na ñu bari xam nañ ci dara xam nan mooy kan te sëñ Ablaye Fall sëñ Xalifa Moodu Mbenn dañuy wax ni Baay Fall du modd modèle la ñu bari nag modd lañ ko def sëqal karaw gi sol yi mbub mi yor melaw yi te jëfoo jëf ji moom mën ngaa sëqal karaw gi ba mu sëq nga yor mbub mi fu nit wax nga waat fa gën a kawe te jëfoo jëf gi bu sëriñ bi wootee du la gis maam ab sëriñ dañ koy yëg ci cant sinje yi weesu dañuy wax ni ab murit day teewaale àddiyam maam kookoo raw ki nga xamante ni teew na teew jëmmum dooleem bare teewaale àddiyam am na ñoo xam dañuy yóbbante rek ni murit yi nañ ñu fa nekkal
bu ñëpp defoon noonu ba liggéey bi dina dox moom bu ñëpp waxoon loolu ba liggéey bi dina dox te ndigal lu jóge ci kër Serigne Touba bàyyiwul benn murit ndigal loo xamante ni kër Serigne Touba la jóge dugg kër jëwrinu maam Cheikh Ibra gi fi nekkal maam Cheikh Ibra amul murit bu mu bàyyi sëñ Bass Abdou Khadre yàlla na fi yàgg téwér wax nañu ko ñu dégg mu ni bu ñu wootee liggéeyub Serigne Touba sëriñ bi day jël pay gi teg ngir murit yépp waaye murit ña fa nekk lay séddale lépp am bu wootee amul murit bu mbaay kon nañ fexe am yittey sëriñ bi ndax lu am solo la fexe am yittey sëriñ bi di sëñ Mbay Jaxate di wax ni jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg gën ku ne doxoo te bëgg raw ku ne du mën a am nanga ko xam yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne ndax sàkk na dëkk fu ne wutal ca ngir mi ca jëm aljana ak toppa ca jëm sawara ak mooy ca jëm ñaari barab yi boo ci jëm dalal di sóobu am ngërëm kon lu mat a bàyyi xel la ndax jàngale mag ñi li ci am solo mooy dalay wax li nga dégg te boo ko gëstoo jariñu ci wàll yépp ndax nekkul loo xamante ni lu ñuy wax nii rek la lu ñu xam la ndax lu ñu jàng la lu ñuy gëstu la ci université bi ñu nekk am na ñoo xamante ni bi ñuy def thèse ci ci Jazaaw Sakkoor yoonu géej gi ak yoonu jéeri ji 2000 la woon 2000 l'an 2000 ndax am solo gim am solo ci fànn yépp ci njàngale mi ñu ciy jàngale ci wàllum wax rek sëñ Mor Kayre di ciy wax ni kuy seetlu door a wax du juum du dox di rëccu ak di miim ab seetlukat du sànk moom dof mooy ko jiitalul xelam ni murit bu xam te xamluwul bu laajte len na ko xamal lu dul xalam ci ay dogal bu ubbi koo bëti xolam nekk nañ yoon woo xamante ni xool la roy ak romb ma mënoon ngaa nekk jamono am koo doon rey dem ba doxatul rombal koo fi gis rek sëriñ bi la bëgg kon ñu ngi tuubaat bu baax di jéggalu ci kàddu yi lu ci jub rek xam ni màggug sëriñ bi la lu ci dëng rek suñ jëmm yi xeebu yi la ñu ngi tuubalaat mbooloo mi yépp di santaat baax sëñ Jóob moom waxoon nañ ko sax mu matale ndax moom mat na ko ñu ngi tuubal baax di siyaaraat mbokki taalibe yépp salaamaaleykum wa rahmatullah barke sëñ Mbàkke jërëjëf sëñ Masamba macha allah li taxoon ñu tànn la matal nga ko sëkk wax dëgg yàlla ñun murid yi fi teew yëpp bég nañ bu baax a baax tey jëriñu nañ ci wax ji bu baax a baax te lii nga fi indi dafa am solo lool nga gën a leer bu fasaxa ñëpp mën koo dégg mën ko jëriñoo kon noo ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax ñun ñi ñoo ko naroon def waaye bi ñu Sëñ Abdoulaye waxee sa mbir rek nañu ko kon ubbil ko rek mu def waxtaan wi incha allah bu ñu noppee it ñu def ci ëpp tënk bu ndaw rek te ñaan ba beneen yoon waaye daanaka li ñuy wax ndar képp def nga ko waxtaan wi ba dërtu teg genn kàddu ndax ni nga ko waxee Cheikh Ibra day ku naqaree xam waaye day mel ni naqaree xam buñ ko waxee mooy ci wàllu baatin ndax baatin day lu nëbb moo tax waaye Cheikh Ibra dafa am ay maanaam côté yu bari yuñ ko mën a jàngate mu am ci côté boo xam ne nag lu leer la nii ñu mën koo xam jàpp ko muy baatin bi moom dañ koy bàyyi ci digganteem ak boroomam boo lëgee ku xam dana xam waaye dafa jàngale lu leer loo xam ni murit bu ne da cee mën a teg tànkam damay seetlu day mel ni Cheikh Ibra li sëriñ bi bind Cheikh Ibra moom lay pratiquer loolu sew-sew la bu jar a bàyyi xel maam loo gis sëriñ bi bind ko rek surtout téere bi ñuy wax Nahjul Qadaa'il Haaj boo koy jàng day mel ni loo daanee rek day mel ni Cheikh Ibra ngay jàngale loolu lu am solo la kon day mel ni sëriñ bi day bind ni mu bëgg ñu mel ni Cheikh Ibra jëf ni mu bëgg ñu mel ni kon loolu it day dégg ni kon ñoom ñaar fan àndi du fii ndax tey boo jàngee rek sifaatu saadiqil murid bi bixtisaar boobu nga xam ne sëriñ bi jëlee tënk murid saadiq ni muy mel
nga natt ko ci doxinu Cheikh Ibra xool ba xam. mu sëriñ bi wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatan nasamtuha xaw faxtiraar mu ne asidqu fi mahabati seyqi abad su moom tisaalu amrihi xaytu warat wa tarku ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma qatrahu wala lahu talabu ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. nga xool Cheikh Ibra ak dëggalam ci sëriñ bi maanaam dëggalam ci bëgg sëriñ bi nga jàngat ko xam ni kon li sëriñ bi wax ni dëggal ci sab sëriñ nee na kon boo jàngatee Cheikh Ibra di nga xam ni moom moo bëgg sëriñ bi dëgg-dëgg bëgg. ndax fa mu ci àggoon ci nettali yi ñuy am rek da ngay xam ni kenn mus fa àgg kon loolu lim nu bëgg a jàngal mooy kon da ngaa war a bëgg sab sëriñ lu sëriñ bi wax ñu war koo royee ci Cheikh Ibra. wax nañ ni am na ko mos a ñëw ci moom di ko mel ni da koy xibaar ni dañuy wax ni daal ko bëgg sëriñ bi la muy wax moom bay rëdd ci suuf ba tudd sëriñ bi Cheikh Ibra moom maasal rëdd wa lekk ko nga xam ne nee ñu jëmm yooyu la mu doon wax jot a àgg ndax dafa jàppoon ne moom moo gën a bëgg ñëpp sëriñ bi waaye ndeke gis na ni Cheikh Ibra fa mu ci àgg kenn àggu fa. Cheikh Ibra bëgg gi mu bëgg sëriñ bi li ko waral mooy dafa xam sëriñ bi maanaam dafa xam ni sëriñ bi ku kéemaane la ba kenn mënu koo xam sax ndax moom sax bi ñu ko nee ndax nee na yaa xam sëriñ bi moom dencalu na ci ak xam sëriñ bi waaye nag xam na ci moom loo xam ne moo tax mu mel ci moom ni mel ci moom. waaye xoolal jëfe ndigalu sëriñ bi saa yu rootee ni ko Cheikh Ibra jëfee nga xam ni sëriñ bi mos na cee joxe misaal ni Cheikh Ibra de fi mu wuuteeg yéen mooy tey su ma joxoñoon fii ni jàllal nga xool yow gisoo bunt ku muy doon ci yéen ñii day jéem a xool bunt moom jaaree bu dee Cheikh Ibra nag su ma ko nee jaaral fii rek day daal di jug wuti foofa ngir jëfi moom day xam ni lu sëriñ bi digle rek mën naa nekk. kon su moom tisaalu amrihi haythu warat gis nga ni mu ko jëfandikoo dara ay ndigalul Sëriñ Tuubaa musul wàcc ci Cheikh Ibra delluwaat ba tey jii ay sëtam yi fi nekk loolu la ñuy dëggalaat amul lenn ndigal luy bàyyi ko Sëriñ kër Sëriñ Tuubaa dem kër Cheikh Ibra di delluwaat te ndigal daa mel nañ ko bëggee kon su moom tisaalu am si haythu warat dañ koy jànge ci Cheikh Ibra waaye bàyyee gaaral sab sëriñ maanaam léeg-léeg sëriñ bi def dara ci biti nii nga jàpp ni est-ce que lii du njuumte ba tax ngay am looy kii lu bari la lekk jamono yow yàqute jamono moo ko indi. nee ñu dafa am bis ci ñiy jàngal Sëñ Tuubaa xasida yi am ci koo xam day jàng ba ak ci wenn bayit mu mel ni daal xam naa naxwu bi wala aruut bi am na lu ko ci xaw a jaaxal ci mel ni dafa gis lu nuroog njuumte ci niñ ko mën a waxee te sëriñ moom mbindam du juum yaddi taxutu wa lisaani yatlu wa lisaanuhu jaati xetlu waaye moom daal am na lu mu gis loo xam ne jàpp na ni li njuumte la muy baamu bayit wi ba sëriñ bi ni ko xanaa foofu daa mat a defar waaye nañu Cheikh Ibra daa jóge fële naaw falaan ni ko Mbàkke moom bii moo mat a defar ngir moom comme mi ngi jàng bayit bi di jàpp ni lii war nañ ko defaraat njuumte la rek moom nee na kooku moo jar a defar moom. kon gis nga moom du gaaral dara ci sëriñ bi day jàpp ni moom lépp lu jóge ci sëriñ bi rek loolu wér la waaye bàyyi ak tànn itam salabu ixtiyaar amul nga xam ne yow li ngay jëf lépp sëriñ bi la koy tànnal waaye yow doo tànnal sa bopp dara loolu ni ko sëriñ bi waxee noonu la ko Cheikh Ibra pratiqué waaye ma am tamit lu may jànge ci moom ci mën a defar doomu aadama loolu it luñ ko war a royee bu baax la di jéem a defar nit Cheikh Ibra Fall ku mën a defar nit la looloo sabab sax ñi daan tuub ceddo yeeg buur yi ak doomi buur yeeg doomi soxnay buur yi buñ musaa ñëw Cheikh Ibra la leen Sëriñ Tuubaa di booleel ndax dafa am xeetu defar wu xereñ bu mu yor woo xam ni ñooñu boo leen bëggee jaarale ci ay xaala ak xiila mën naa yeex moo tax sëñ Musaa Ka dégg nga la mu ko wax yaa tax ba soxna Mbenda Faal ak gañ si réeki Lalla Faal gën doomi soxna yi fi taal diina jure ci ñuy doxe te ñooñu ay doomi buur lañu woon wala ay soxnay buur waaye biñ ñëw ci Cheikh Ibra ak defar gu xereñ gi muy defar na leen ba mujj nee na ñu mel ni ña taaloon diina ji yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw ba buntu di fa xaar wayaf lu bay lekk Dakar ngir sopp Bamba muy joxe Cheikh Abdoulahi xaar moom ñu xamoon nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob bi mu ñëwee tuub ci Sëñ Tuubaa da ko boole Cheikh Ibra mujj mu defar ko ba ñu tudd ko Abdul Xafuur Mbaaxaan kon loolu lu am solo la lu ñu war a jànge ci moom waaye dañuy war a jànge ci moom it li ñuy wax muamala saaliha muy maam jëflante bu rafet bu baax loolu it luñ ko war a royee la am na ñoo xam ne bu ñu nee Baye Fall rek dañuy jàpp ni Baye Fall mooy koo xam ni ku wax mu saaga la ku gëmul Sëñ Tuubaa ak nangam daal fekk déedéet Cheikh Ibra daawul jëfandikoo noonu
Cheikh Ibra dafa yoroon melo woo xam ni ki gëmul yàlla sax bu Cheikh Ibra nekkee ak moom day bëgg Cheikh Ibra ba du ko tey loolu nag li koy may nit mooy makaarimal axlaax bi nga doon wax léegi sëñ Massamba maam Cheikh Ibra dafa yoroon ci makaarimal axlaax loo xam ni dafa kawee am xel looloo sabab bu musaa nekk ak nit waxuma la nga naan julit laa waaye même bu dul ku dul julit bu nekkee Cheikh Ibra da koy bëgg wax nañ am na tubaab boo xam ne su tuddee ko doom kon muamala saaliha boobu tam luñ ko war a lu mu pratiquer la ba war ko ci roy ne ñu Alaaji Maalik mii amoon naa ak moom alaaka bu dëgër tam moo ne du sëriñam bu ko neexoon am lu mu jaay waaye déedéet nee ñu mus naa julli sax ci ginnaawam biñ ko laajee mu ne dafa maslaa ci sama diine mu maslaa ci diineem wax nañu xar yu nga xam ne moom la doon yóbbul suñu tubaab bi mu nekkee ci géej gi Alaaji Maalik ko daan defar kon loolu lu ñu war a jàng ci moom la nit bu sa jikko rafetee loolu ku nekk day mën a nekk ak yow waaye fi ne bari na loo gis nit léeg-léeg mu naan man damaa contre Cheikh Ibra wala nangam fekk déedéet niñ ko joxee la marchandise mi niñ ko joxee la maanaam Cheikh Ibra ñi ko joxee niñ ko joxee ñoo ko ñi ngi ko joxee moo jaarul yoon waaye wallahi Cheikh Ibra ku ko xam dëgg-dëgg ala kulli xaal di nga ko bëgg doo ko tey waaye nag bu dee ñin gën a miin ci mbedd mi mooy ñi nga xam ne xëy na ay takkaay ay kii nangam loolu ki xamul moom bu ko gisee day xam ne melaw yi moom wax dëgg mënul kii te wax dëgg yàlla xaqiiqatan Cheikh Ibra bu ñëwaat ni loolu du ci ànd nag Cheikh Ibra ku sell la am na ñoo xam sax dañuy dégg jàpp ni xëy na moom daa ñëwoon di xotti charia di def lu ko neex nangam déedéet Cheikh Ibra nekkuloon foofu Cheikh Ibra mbooleem ñi fonkoon charia bu Musaa nekk ak moom dañ koy wekk ndax amul lenn loo ko mën a jëm ci charia donte nag xëy na xaqiiqa bi mu doon dund xëy na lu mel ni ñàkk jullit yu mel noonu ak yooyu moom mën nañu ko wax waaye loolu it leneen la waaye boo Musaa nekk ak moom it boobaa loolu doo ci dugg ndax Alaaji Maalik mii nekkoon nag moom waaye jéemuta dugg ca loola parce que daa xam ne kii ñàkk a def gi mu ko ñàkk a def duul loo xam ne xëy na ak taayal la ko yóbbu wala nangam waaye daa xam ne xëy na am na leneen lu biiri waaye loolu nag lii tax nga nangu ko itam mooy moom ni muy nekk ak yow maanaam muamala saaliha boobu muy nekk ak yow loolu am solo la tam loo xam ne war nañ koy jàng ci moom bu baax a baax a baax kon sëñ Massamba wax ji nga fi wax buñ ci bëggee toppaat di kii day mujj lëndëmaat wax dëgg yàlla xooli sedd na ak ni nga ko doon dëgërale ci ay maraaji ci way maanaam taalibi sëñ Tuubaa yu loolu tam lu am solo la waaw ndax ñoom seen way xikma da cee nekk maanaam boo waxee way wi rek day dugg ci xolu nit ki kon ni nga doon delloowaate ci ñoom di leeral loolu it lu am solo la ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgëral baax yokk xam-xam bi ñoo ngi jéggaluwaat murid yi fi teew yëpp rek xam ni bëggoon nañ mu gën a kii waaye waxtu yu mooy dem lu bare bari dama am lu mu bindoon lu bari sax noo xam ni moom laa bëggoon a jàngate Cheikh Ibra waaye kii di dama ko tayee génne ndax bañ mu gën a gudd lool waaye am na nu ma ko bëggoon a jàngate nu sori waaye nag comme waxtu bi xaw naa kii rek ñu yemal ko foofu ba beneen yoon incha allah kon Cheikh Amadou Bamba ñu ngi jégalu bu baax a baax waaw moom sëñ Fallou nee na ñu bàyyi ko xel rek jokko yi di ñëw incha allah ñu àggale ko bu soobee yàlla sëñ Saalix mii di suñ jëwri nit ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax moom moo jiite culturel bi sëñ Massamba ñun ay taalibeem lañ yoo xam ne mu ñun lay yebal ci fépp fu mënta dem rek loolu moo tax ñu bari yaakaar ne maa jiite kii bi waaye moom mi moo ko jiite macha allah di borom xam-xam kon jëwri ñoo ngi lay jégalu kàddu yi la jox nga matal ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi ziyaare ñëpp ñi fi teew di leen nuyu di jël nuyoo beeg ziyaar bi it di ko teg ci loxo Seydina Aliou Baye Fall ak sëñ Abdoulahi Diaw ñu jottalu ñu ko ci mbooleem ñi fi teew ñëpp ci guddi gu tedd gi ñu fi daje di ci feeñal sunu mbégte ak suñu xol bu sedd di jégglu it ci waxtu yu ñu ñëw ndax suñu yéene moo doon ànd ko ci njëlbeen gi ba ci mujj gi waaye biñ ñëwee ci bâche bi sànq ci ngoon dañoo yëgal sunu mag ju wàññeeku foofu ca kër ga ca lañ newoon jàppoon nañ sax duñ mën a ñëw waaye biñ demee ba mbir yi xaw a amuk jàppandal tuuti ci lañ ñu ne ñëw rek bu ñu ñaanee ñu delluwaat di sàkku ci ñëpp de teel nañ cee jot ñu yóbbu ko Touba suñu ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay
mu nekkoon fii ci kër ga fii nii loolu rek moo ko waral waaye yéene ji moo doon ànd ko ci njëlbeen gi ba ci mujj gi waaye liñ ci fekkee it sant nañ ci bu baax a baax sëñ Massamba ñi ngi sant bu baax jotaay bi wax dëgg yàlla tënk nga ko tënkin woo xam ni ñépp mën nañ cee jariñu di sant sëñ Jóob nga it ci li nga xamante ni teg na ko ci ñun moom xanaa kàddu yi cant lay doon rek ak rafetlu nii nga xam ni ñëw ngeen ànd ko ñu teewe ko te di xam ni it yéene ji mooy mu wéy rek ñu fas yéene ànd ndax ni ko sëñ Massamba waxee rek mbir yi du ñaar du ñett du ñeent waaye benn la ku ci ne ci ñun bu fekkee ni pas-pasam wér na waaye doxinamit sell na ba mu teg ko fa mu ko war a teg ànd gi moom lu mën a nekk lay doon ndax ni mu ko waxee rek kenn koo xam ni dina xeeb pas-pasu moroomam mbaa mu xeeb kilifaam mbaa mu jëflanteek moom jëflante goo xam ni bu ko ko waxul it war na ko loola day yàq te fas nañ yéene loola moom du jóge ci kenn ci nun yaakaar naa murit bu nekk bu doxee noonu diggam ak mbokk taalibeem fu ñu gisee ak cofeel rek ak soppante ak doon benn rek moo war a dox seen biir leneen lu ci am rek nañ xam ni ñàkkul ci ñoom ñaar kenn koo xam ni boole na ci lu ci bokkul wala ñoom ñaar ku ci nekk boole ci lu ci bokkul waaye bu dee ñaari mbokki taalibe daje nañu ku nekk tegu fa mu war a tegu foofu moom cofeel rek soppante wóolante ak dimbalante rek moo fa war a am loolu nag moo sabab bis bi ñu wër ci mbokki taalibe yépp daayira yi nga xam ni ñu ngi ci jokkoo bi ba ci daayira yi nga xam ni sax bokkuñ ci jokkoo bi dem nañ ci wàllu talaata ji it jàpp nañ ñëw fa ñaari yoon waaye mu am ngànt yoo xam ni jëwriñ yi xam nañ ko waxtaan nañ ci loola moo ko sabab suñu ñàkk a yegg si foofu waaye jàppoon nañ waa bureau bi def délégation ñëw fa am na ci bis boo xam ne sax daa fekk am fédération bu waroon a jóge Dakar ñëw ci yéen te ñu xam ni xëy na jataay ba buñ ca ñëwee mën naa tax ba gan ñooñu ngeen am te am du leen tax a jóg mu am lum ci jur ñu ne comme lépp benn la nañ bàyyi ñoom ñu ñëw rek mu ko defee jokkoo nañu ak jëwriñ ñi waaye na ngeen xam ni daal ànd gi nekk benn moom ñun muriti caaro yi loola moom sunu yitte la te day lu war te day lu mën a nekk loolu nag kon jox nañ ci tàllal nañ ci loxo ñépp bu bis bi jàllee it danañ ci gën a amal ay jataay gën ci amal ay waxtaan ba gën koo ànd ñu ngi sant bu baax it ndax diggante bi nga xamante ni ci lañ ci jokkook jëwriñ yi diggante bu gàtt la waaye tey bi may jokkook Seydina Aliou mu wax ma pas-pas yi wax ma li ngeen ci jaayante lépp ci bis bi te mu wóor ma ni maa ngi jéggulu seen yéene moo doon lépp lu war ci bis bi li ko tàmbalee ci guddik sun maam Cheikh Ibrahima Fall gi ba ci suba bisub xasida bi lépp li ma gëm mooy seen pas-pas mooy liñ ci war a def lépp ngeen indi ko ñu def ko ci liggéey bi kon nag loola ñu ngi ciy sant bu baax ni ngeen dikkee ci guddi gi sunu xol sedd na ci bu baax ñu ngi koy wax ci turu jokkoo bi yépp waaye taxawaay yooyu ngeen taxaw ci sasoo ci loo xam ne lii lu am solo la yu yaatoo yaatu la ngeen am pasasu li ko dalee tey ci guddi ba suba ci bis bi lépp ngeen taxawee ko indi seen àddiya indi seeni xéewal indi seeni jëmm indi seen lépp loola na ngeen xam ni sant nañ ci bu baax a baax a baax tey ñaan suñ borom ci baaxu sëriñ bi barki suñu maam Cheikh Ibrahima Fall mu nangul lépp te ful ko def ko muy àddiya ju bari def ko xéewal yu yaatu defal ñu ci jekku ndigalu sëriñ bi ñu ngi ko ciy fas bu baax di leen ko fasal di ko fasal mbokki taalibe yépp xam naa ñu ngi jéggulu sax kàddu yi mënoon naa ñàkk sëñ Fàllu mënoon naa wéyal waaye daj ñu woon loola rek nañ ko ci yëkkati ngir suñu xol bu sedd ñu wax ko ci turu mbokki taalibe yépp bu ko defee it ñu waajal suba incha allah gan ñi fiy ñëw war a jóge
ci ay gox yu fasantikoo ci biir Sénégal ñu ànd ñun ñëpp teeru leen maanaam teral leen taxawu leen ba buñ fi jugee ñu xam ni Caaroy am na loo xam ne lii amul sax ci yeneen gox yi waaw loolu mooy yéene ji bu ko defee kon ñu ngi yamale foofu kàddu yi sëñ Fallou bu dee am na loo ci war a mottali rek incha allah ci information nga mottali ko bu ko defee suñ noppee xam naa ku mel ni Seydina Aliou wala sëñ Abdoulahi Diaw ku ci kii rek mu ñëw jël kàddu incha allah bu ko defee ñu doog a yëkkati jataay bi waaw wala sëñ Abdoulahi yaay comme ci kuñ ci tànn rek ci ñoom rek mu ñëw ab day jël kàddu gi incha allah sëñ Fallou bismillah. kon ñu ngi sant bu baax sëñ Bamba ci kàddu yooyu jëwriñ di santit bu baax sëñ Massamba ci waxtaanu bu am solo yi sëñ Diop Gueye ñu ngi lay santit bu baax rek wax dëgg fi yàlla ci taxalixaat yi nga def di bëgg loolu di kontaan loolu tamit ci jotaay bii ndax it jotaay bu am solo la te it yéene ji moom nii dong lañ ko bëggee muy lépp loo xam ni ñu ngi koy def ñu àndandoo ko kon loolu ñu ngi fàttali mbokku taalibe bu nekk rek mu gën a jàpp loolu xel te xam ni maanaam danoo bokk loo xam ni mënuñu koo séddoo muy sëriñ bi kon nag nan fexe ba lépp loo xam ni maanaam ñu ngi koy def ñu àndandoo ko nii kon ñu ngi sant bu baax a baax maanaam waa talaata ji ak mbooleem ñi nu àndal ñëpp rek ci liggéey bu rafet bi di sant bu baax Seydina Aliou wax dëgg fi yàlla maanaam depuis bi commencé di jokkoo ci liggéey bi ak bis bi wax dëgg fi yàlla kàddu yu rafet am la ciy wax ak jëf yu rafet te it ni ma ko waxee ci moom moo ñi mu àndal ñëpp it taxawaay boobu tamit lan taxaw kon loolu ñu ngi leen ci santit bu baax a baax di rafet lu baaxit maanaam liggéey bi nin ko ànd nii xanaa liñ ciy wax rek mooy ñu waajit suba incha allah te xam ni lii moom ak tàmbali la rek waaye suba tamit am na gan yoo xam ni dañuy war a jóge feneen ñëw ñun ñoo leen war a dalal kon it suba ñu gën a góorgóorlu bu baax rek ba ni mu melee nii tey suba it mu mel nu ko raw incha allahu rabbi kon loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xelit bu baax a baax bu ko defee it maanaam programme suba bi tamit suñ xëyee incha allah 10 heures lañ bëgg rek maanaam mu tàmbali ba keroog ñuy ñaan rek suba daal bis bi bëgguñu mu am temps mort maanaam bëgg nañ ba ni ñu tàmbalee ba ni ñuy jeexale maanaam waa sëñ Saliou nee na 10 heures sax dafa naaj nee na nañ fexe ba 9 heures maanaam ñu daal di mën a tàmbali jëwriñu culturel kon loolu maanaam ñu bàyyi ko xel bu baax rek xam ni incha allah suba tamit kuréel yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk bi muy kuréelu daayira yi ñu ngi leen di soññit bu baax rek maanaam suba ñu daje fi ñun ñëpp 10 heures incha allahu rabbi waaw ba tey nga xam ni bëgg nañ tamit maanaam balay suñuy gan di ñëw it kuréel yi ne ci dëkk bi tamit ñu mën a barkeelu te loolu it ñu ngi leen di soññ bu baax ci teel gi ndax it wax dëgg yàlla suñu mbokki Baay Faal yi waajal nañ ay xéewal yoo xam ne ay ndékki la kon nag loolu moom classe Baay Mbàkke geeg ñeneen ñi yaakaar naa maanaam du leen téye daal kon suñu xëyee rek mën nañoo jubal si fii ndax lépp a ngi fi daal ndékki yee ngi fi lépp a ngi fi incha allahu rabbi kon ñu ngi sant bu baax sëñ Bamba xam naa sëñ Ablaye Ndiaye waaw bu ko defee ñu jox ko rek mu tënk kàddu yi comme mbokk taalibe yaa ngi defar xéewal yi ñu mën a xéewlu ñaan ba subaak jàmm incha allah rabbi kon sëñ Ablaye bisimilah. waaw maa ngi jéggulu xam naa bi ma jëlee kàddu li naan xel day fàttu waaye guddi gu tedd gi ñi ngi ciy fàttaliku sëriñ Fallou Diaw jàmbaar ci ndax wax dëgg yàlla da doon jënn jëmm joo xam ni lu bari liggéeyal na ko sëriñ bi bari na tout tànk yoo xam ni
nàmpatal na leen ci ak murit daan jël alalam ak jotam ak léppam di ko def ci ñoom ba ñu ci bëri dem ba doon ay roykaay kon loolee it ñu ngi koy fàttaliku ci guddi gi. liggéey bi it wax dëgg yàlla saa yu mësaana ñëw daan nañ ci waxtaan daan ci sottante xalaat maanaam waxtaan ci ngir lépp ñu ànd ko def ko defin woo xam ne mucc ayib lay doon. kon nag guddi gi dana yell ñu fàttaliku ko ci bàyyiwaat ko ci xel te ñaan bépp tur yàlla ñu fi yëkkati suñ borom ful ko te nangu ko te jotal ko ci yool bi. di fàttaliku it sëñ Cheikh Mbacke tout tànk boobu nga xam ni moom it jamonoy màggal la defoon kii fii ci tëli bi côté sëñ waaw rek sëñ Adama Seck mooy ñu ngi koy fàttaliku ak mbooleem ñi jiitu ñëpp rek waaye ñooñu daa mënta ñàkk ñu tudd leen ci kon loolu sama xel da ko fattoon bi ma jëlee kàddu moo tax ñu ciy dellusiwaat kon sëñ Abdoulaye bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah barkeb Cheikh Ibrahima Fall kaddu yi ñu ciy wax de du gudd ndax lépp mat na xanaa gën a soññ suñu bopp gën a soññ mbokk taalibe bi yëpp ñoo bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko bu suba ak jàmm ñu ngi soññ mboolem Baay Fall yëpp ci ndigalu Seydina Alin mu wax ni bu ñu xëyee nañ ñëw ñu jàppe ci liggéey bi nii ñu jàppe ci noonu nekk ci ba mat te bu kenn dellutu ginnaaw loolu daal mi ngi koy soññee bu baax a baax a baax kàddu yi fi jaar nag mënut dol dara lu dul ñaan suñu borom mu may ñu tawféex yi ñu mën koo jëfe ndax lu am solo la ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax tey tubal murit bu baax tey soññee ci loolu bu baax a baax ñu bàyyi ci xel bu baax nag buñ xëyee rek kenn ku ci nekk li nga xam ne si ni façon nañ ko yéene ñëw mottali ko te àggale ko tamit ndax tàmbali yomb na waaye àggale dafa jafe kon nañ ci nekk ba mat buñ xëyee ba ci guddi gi fekk liggéey bu matul rek buñ del incha allah jërë ngeen jëf. waaw kon de sant nañ daal baax daal xam naa sëñ bi mën ngeen indi xeewal yi kon bismillah.